salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu leen ci arbat ñaa leen jàmm yéen si Guyaas TV tey la mardi 18 mars 2025 ñu ñëw ci xibaaru yéenekaay dañ koy du rek mbirum demande de liberté provisoire l'observateur moo dafa ñëw de xam ne rek kii di Lat Diop nag tey jële waroon a am audience ak ki nga xamante ne si mooy chambre d'accusation la waaye dañ ko mujj renvoyé ñu ne ki nga xamante ne si nag mooy Mohamed Gueye te moo accusé woon kii di Lat Diop nag moom nag feeñaan na moom Mohamed Diop mi nga xamante ne si daal kenn gisu ko woon daal ñu ne moom nag diglu nañ ko ba bàyyi war ko mu ñibbiwaat ci këram. ki nga xamante ne si rek mooy Mohamed Diop nag lees ko moom dafa ñëw di wax ne daal ginnaaw bi nga xam ne doon nañ ko diglu nag moom la nga xamante ne waxoon na ko nag dindiwu ci dara daal la waxoon daal teel a koo gën a dëggal lees ko rek ñëw na ci beneenu xibaar mu ne Moustapha Diop daal tey jii la ko comité ad hoc bi war a diglu tey jii moom Moustapha Diop mi nga xamante ne si jëm nañ ci dindi lii di immunité parlementaire am daañu ne daal tey jii la ko commission ad hoc bi convoqué daal war koo diglu. Les Échos ba tey sax dafa ñëw di xam ne daal Moustapha Diop sax moom day impliqué mooy demal boppam laas moom dafa ñëw rek di xam ne daal Moustapha Diop daal am yaqin ne liñ koy toppee defu ci dara moo tax daal du yebal kenn daal moo fas kenn dem daal te xam ne daal liñ koy waxal daal defu ci dara lépp ay tuumal. bu ñu ñëwee ci libération nag dañ fay fekk kii di Lassana Sarr di maire bu Dionewar ñu ne ña ngi ko jëmee ca parc financier ba tey jii nag lu ko waral rek mooy gaal gi nga xam ne moo déparé woon fële ca Dionewar daal la ñu xam ne rek moom mi moo tëgg gaal gi ak ñoom ca àndaloon ñu ne daal moom sax moo supervisé gaal gi personnellement nga xam ne départ bi lu toll ci 241 migrants daal la ñu wax ne ñoo ci nekkoon ba ñu intercepté leen ñu ne daal bu ñu xoolee réquisition yi nekk ci téléphone am daal da koo gën a taqal moom maire bi Dionewar ñu ne daal tey jii nii war nañ koo diglu fële ca parquet financier bi daal ak juróom-benn yi nga xam ne si ñu ngi leen ci tuumaal. bu ñu delloo ci l'Observateur nag dafay fekkaat gaal goo xamante ne si daal départ woon na fële ca Mbodiène ñu ne daal 59 candidats ñoo ci nekkoon daal yoo xam ne si arrêté nañ leen ñu ne daal ñaari xale yoo xamante ne si dañoo réer kenn gisu leen ni daal la ko l'Observateur xamle. bu ñu ñëwee ci Vox Populi nag dañ fay fekk daal 433 candidats yoo xamante ne si daal l'immigration interpellé des 14 au 17 mars ñu ne daal 59 nouveaux candidats yoo xamante ne si daal démb arrêté nañ leen ñu ne daal fukki jigéen ak juróom-benn yoo xamante ne si daal arrêté nañ leen foofu ca Mbodiène ñu ne daal lu mat 279 étrangers 154 guinéens 72 gambiens 25 ivoiriens 25 nigériens ñu ne daal loolu daal la gendarmerie nationale liggéey ci ñi doon jéem a dem foofu ca Espagne. dañuy ñëw ci lii quotidien nag moom la mu ñëw di xam ne rek mooy plus de 2 milliards yoo xamante ni si daal bërëm dëru yi ginnaaw ba nga xam ne si gouvernement bi jug na ne di leen wutal ay kayit su ko defee ñu mën a légal ñu ne daal plus de 2 milliards yoo xamante ne si jóge na ci poche góorgóorlu yi nii daal la ko lii quotidien bi ne daal mu ne daal depuis gouvernement bi wax leen di ngeen am ay numéro kii kayit daal ñu ne daal 2 milliards daal jóge na ci poche góorgóorlu yi dugg ci lii di poche gouvernement bi. day ñëw ci beneen journal muy le témoin nag la mu ñëw di xam ne daal mu ne daal ay élèves yu muur yoo xam ne si dañu leen dàq fële ca Saint Gabriel de Thiès daal ñu ne daal bombe bi moo niroon ak kalaate ay élèves yoo xam ne dañoo muuru bu ñu muuroo nag ñu ñëw ñu leen di gën dugg ci classe bi mujj gi daal ñu amal ay réunion yoo xamante ne si daal réunion de crise lañ ko tuddee bañ ko defee nag ci la saafara mujjee am daal waaye daal bëgg populi moom di wax ne daal kii di Gana Sène daal taxawaayam rafet na loolu bu dul woon ak moom daal làmbaay dina ñaaw moom mi nga xam ne moo jiite IA bu Thiès mu ne daal mesures yi nga xam ne gouvernement bi jël nañ ko daal duñ ci négocier dara maanaam lépp la ñuy jëfe daal nii daal la ko kii bi xam ne mu ne daal lii mënoon na indi fitna ci réew mi indi fi ay sitting indi fi ay marche daal mu ne daal loolu daal war nañ ko mën a moytu daal ba nga xamante ne si yu mel nii moom dootuñu ko séentooti ci mim réew daal ni daal la ko bokk ci peuple leen xam le source a moom dafa ñëw di xam ne daal kilifa yi buñ gaawul woon rek
dugal ci seen loxo mbir mi mën na ëppi loxo daal ni daal la ko source a xam ne daal mu ne daal démb daal ci Thiès daal mbir mi xawoon naa tàng tuuti daal waaye ñii di kilifa yi daal gaaw nañ ci dugal seen loxo ba nga xamante ne si mbir mi lépp delluwaat na ci na mu meloon ba élèves yi nga xamante ne si ña ngay muuru dugalaat nañ leen ci classe yi. ñu jeexale ko wàllum tàggat yaram Rewmi Sport nag dafa ñëw di wax ci éliminatoire ñu ne coupe du monde 2026 nag 15 millions nag teewoon nañ ca entraînement bu démb daal ñu ne daal entraînement bu am solo ndax gis nañ fa joueur yu bees daal ñu ne daal gaynde yi seen tàggatu bi démb daal dal na xel ñu ne daal Lamine Camara daal ma nga ay xataraayu ni daal di ko Tribune Sport xam li daal mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal dañu ci yeneen xibaar ci Guyaar Saar tamit kanam tuuti ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te partage.